salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar di leen fàttali ni yéen a ngi ci seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube comme ni mu leen ko waxee woon tey ñu ngi ci programme bu lundi bi muy top secret vidéo lundi top secret dañ leen di wan benn canal wan leen li muy def wan leen à peu près ñaata lay gagner pour ngeen mën koo imiter teg pour mën a li mu réussir ngeen mën ko réussir tey nag dañuy jël comme exemple tey moom duñu génn Sénégal fii la ñuy jël exemple benn waaye bu tudd Buur Géwël lañ koy wooyee moom mu créé benn canal boo xam ne Buur Géwël TV jaar na ci site internet yu bëri doon na ci liggéey di leen defal ay émission xam naa moo tax après mu comprendre ni mën na defar site internet canal YouTube boppam doon na liggéey pour ay site internet ba léegi sa je crois am na émission yu muy def yoo xam ni day dem def ko ay reportage pour ay site internet mais terewul dafa am canal boppam boo xam ne day jël ay yëfam di ci dugal canal bi nag di nga mi ngi ko tuddee BG muy tekki Buur Géwël TV voilà loolu lay tekki canal bi moo nekk ni officiellement boo duggee fii ngay ñëw donte fii sax am na lu ñu fi mën a wax mooy boo duggee fii ci accueil bi teg yaa ngi waroon ñëw ci vidéo intro bi moo waroon nekk fii waaw mais loolu defaru ko intro moo waroon nekk fii nga pousse vidéo yi mujjee dugal rangaloo fii comme ni vidéo li ñuy nekk nii vidéo yi mujjee dugal playlist yi ak yëpp ya rangaloo fii quoi mu gën a am harmonie quoi waaw mais loolu xam naa defagu ko quoi canal bi dinañ si ñëw analyser leen ko wax leen kan la ko waaj a créé ak à peu près ñaata la ciy gagné par weer voilà donte li muy gagné exact nag moom moo ko mën a xam mais analyse globale la dinañ la wax li gën a tuuti lu muy gagné ak li gën a bëri lu muy gagné wax la à peu près moyenne bi ma xam ni man moom laa jàpp si expérience su ma amee jàpp ni diggante boobu nag exactement foofu lay war a gagné lu tax dinaa leen ko wax bu ngeen seetaanee vidéo ba mu jeex daal waa ji di ngeen comprendre moom vidéo mi tey lu simple la moom amul technique bu ñu la fi wan ne la nii la koy defaree wala nii la koy defaree mais balaa ñuy commencé loolu nag bu ngeen fàttali ko vidéo bi passé xam nga bi ma ko doon def desoon na ma wan leen montage bi waa ji nu muy defaree vidéo yi mais nag comme loolu dama gis ni logiciel boobu logiciel en ligne la te dañ koy jaay su ma leen ci wanee nu ñu koy defaree tamit ñu bëri duñ ko mën a utiliser parce que dina la may nga def ay vidéo yoo xam ni des fois ay secondes lay nekk du bëri quoi léegi te loolu logiciel yëpp montage yëpp mën nañ ko te am na logiciel boo xam ni bëgg naa ci commencer def vidéo à partir de demain incha allah rabbi defal leen ci vidéo ci logiciel boo xam ni ñi ko amagul mën nañ ko télécharger après dinaa leen wax dama ci def vidéo ba pare wax leen logiciel bi nan ngeen koy télécharger nan ngeen koy mën a amee gratuitement installé ko seen ay ordinateur mun def seen ay montage logiciel bi moo ngi tudd xaaral moon leen ko directement ngeen xool ko moo gën a pratique voilà logiciel moo ngi tudd gis nga Wondershare Filmora 9 waaw Wondershare Filmora moo ñuy defar it film express ñoo koy defar mais Wondershare bi Filmora bi dinaa leen wan nan ngeen koy mën a télécharger installé ko ci seen ordinateur gratuitement mun si di def ay montage bu ko defee nga xam ne lépp loo xam dañ koy def vidéo bu ñu leen wan rek tam laaj montage au lieu ñuy utiliser logiciel bi nga xam ni peut-être kooku moom lay utiliser te xam ni kooku peut-être mi ngi nekk États-Unis wala mi ngi nekk feneen am na ay moyens jënd logiciel bi version pro bi lay jënd di ko utiliser ñu ñëw wan leen du ngeen koy defee ci logiciel boo xam day disponible loolu moo gën a pratique moo tax ma mujj bàyyi defuma ci vidéo léegi après dinaa ci def benn vidéo boo xamante ni dama leen di wan te bu vidéo boobu ni ngeen koy defaree ak logiciel bi installé naa ko ba pare dinaa ci def vidéo incha allah suba wan leen nan ngeen koy mën a amee gratuitement installé ko après nag première vidéo bi ñu ciy def mooy wan leen top secret bi passé lundi bi vidéo yu nga xam ne ay quelques secondes ngay jël ay information ci ay magazine ak ay journaux di ko def ay vidéo dinaa leen si wan mooy première vidéo bi ma leen wan ci Filmora bi wan leen nan lañ koy defaree incha allah rabbi kon ñu revenir à nos moutons léegi bu ñëwaatee fii ci Buur Géwël TV boo leen xoolee comme accueil bi lañ nekk wax naa leen gis nga boo duggee accueil moom vidéo en ligne rek mooy ñëw nii gis nga bu la neex nga clique fii tout regarder mu indi lépp en playlist ñu ñëw fi vidéo nga cliquer vidéo nga gis nga vidéo yi mu dugal fii ngay défilé muy dem muy chargé ngay dem di nga si vidéo boo xoolee boo seetloo nga tibb vidéo yëpp lay dem gis nga lii mi ngi ne la gis nga Mandiaye Seck la da def fii mu defal la ji nga lutte la fii ji nga mu defal affaire diine la waaw yaa ngi gis xalif général des mourides moo nekk nii ci nga yaa ngi gis fii mi ngi la defal ci ay fait de société la ay divers yi fait divers yi ak buzz yi voilà noonu lay demee gis nga fii mi ngi la ñëwal ci musique concert yi nga bii mi ngi la ñëwal ci information du jour yi xew ci waykat yi maanaam daal people yeeg lépp loo xam ne dafay xew ci journée bi ci waykat yi ak ci diine yeeg homme politique yëpp moom information générale lay traité lépp lay dugal voilà lépp lay dugal boo xoolee moo ngi am 23 900 abonnés la am boo ñëwee playlist nga xool gis nga malheureusement deful ay playlist parce que thèmes yi nekk ci canal bi thème bu si nekk lutte dafa doon defar playlist pour lutte berfa lamb yi
def playlist pour par exemple comme dafay dugal vidéo Wally Seck yu bëri mu def playlist ba da koy tuddee Wally Seck nga boo ci cliquer yow Wally Seck bu la intéressé nga cliquer ci benn vidéo am yëpp la indil da ngay mën a toog ci kanam di seetaan maximum possible soo bëggee lamb boo cliquer mu ne la lamb yu bëri su dee lamb dafay jël mbër yu bëri mu def seen vidéo yu bëri mën na ko séparer mbër bu ne mu tal la playlist mbër yu mag yi def ci musique mu def ci playlist ci wàllum politique mu def ci playlist ci wàllum jet setteurs yi mu def ci playlist yu bëri la war a def ber leen quoi loolu moo gën te parce que playlist dafay téye ay nit ci sa chaîne ñu continuer di seetaan chaque jour ma leen ko xamee du ma si tàyyi parce que playlist dafa am solo dafay maintenir nit ñi ci sa canal ñu seetaan lu bëri te dafay éviter taux de rebond waxoon naa leen mooy lii gën a tax YouTube di sanctionner vidéo ak chaîne te playlist da koy éviter mooy nit ñi di def cu capp ci sa scène seetaan xool rek benn vidéo duñu xool sax lu ma 10 secondes demaat ci leneen demaat ci vidéo bi nekk à côté parce que moo gën a kii loolu playlist da koy éviter boo jógee fii nga ñëw communauté gis nga am ku mi ngi partage communauté bi mu mujjee partage nga il y a 3 jours la mujjee def publication comme boo defee vidéo bees nga publier ko fii gars yi gis na am na lu bees luy waaj ñëw wala yi demee noonu parce que communauté dafa wax sànq rek na ko ma woo di ma laaj ci communauté na lay am ko boo xoolee moom mi nga am 23000 abonnés ba pare mën a am communauté xamul lu tax parce que moom bi muy demandé bi muy am communauté fekk YouTube changé gu règle yu bees yi léegi-léegi ñu bëri da leen jaaxal dañuy gis ko am abonné yoo xam du bari am onglet communauté bii commencé fonctionner te onglet communauté bi muy storieuse benn la rek storieuse yi ngay gis ci Instagram wala ci Facebook communauté bi mooy storieuse YouTube la ñoo yem rek benn la YouTube bu njëkk ba tegul woon règlement yi mais léegi dafa def su fekkee sa canal nekkul day yëngatu ci jeu vidéo muy gaming pour nga am onglet bi il faut léegi 60000 YouTube nag nee na loolu phase test la mën nañ dem ba ci kanam ñu changé ko gën koo oyofal def par exemple ku am 10000 wala ku am 5000 wala ku am 30000 nee nañ daal en tout cas mën nañ dem ba ci kanam ñu changé ko mais pour l'instant lii may wax yow pour nga am ko te nekkoo gamer il faut nga am 60000 abonnés su fekkee jeu vidéo kese ngay def sa chaîne pour nga am ko 1000 boo amee 1000 abonnés di nga am lii noonu la demee voilà moom amoon na ko parce que chaîne bi dinaa leen wax lu tax parce que chaîne boobu bu ñuy à propos di nga xam li tax mu amoon ko boobu bi mu ko amee parce que règlement bi changé gul nga ñëw fii chaîne ba xam am na beneen chaîne supplémentaire non bu mu def fi dara nga ñëw à propos gis nga mu bindal fii Bourguewel TV chaîne de reportage du buzz et du sensationnel gis nga maanaam ay buzz lay def loo xam daal moo xew ak loo xam ni dafay sensationnel daal loo xam ne day garaaw wala daw yaram wala daal loo xam ni moom ko gis rek da nga cliquer moom ne daa leeral ci loolu la yëngatu def di nga numéro téléphone contact am xam naa pour ñu bëgg a def publicité ci chaîne bi mën koo di contacter fii voilà parce que lii c'est très important tamit nga def sa information mënoon na yokk fi sax email mën fi yokku Facebook am Instagram de manière générale la mënoon na fi yokk ay réseaux sociaux fii yi nga xam ne mi ngi si mais defu ko te loolu waroon na ko def léegi ñu ñëw fii chaîne bi mi ngi actif depuis le 2 juillet 2014 2 juillet 2014 ba 2 juillet 2015 un an la ba 2016 2 ans ba 2017 3 ans ba 2018 4 ans ba 2019 5 ans 2 juillet bii di ñëw 2020 la chaîne bi di am 6 ans jàpp ko bu baax ubbi na chaîne am di def ay vidéo am nànk yàkkamtiwul di dem di def filmer ay affaire am lu xew mu dem filmer ko bu amee vidéo bu mu filmer def ci di taqale ba 6 ans yi nii mu nekk ci YouTube am na 23000 abonnés mi ngi monétisé gis nga temps bi la fi nekkoon xam nga loolu patience la ñu bëri nag lii mooy seen problème ci YouTube mooy dañuy bëgg a tooba saxal mbaa ma sulli waaw noonu laa daan dégg ñu koy waxee tooba saxal mbaa ma sulli mooy lan mooy day taw nga jël dugub bi wala mboq bi gas suul ko léegi daal taxaw di xaar ne ko saxal wala ma sulli la da nga koy sulli rek parce que du sax du demee noonu foo mu def fa 4 jours naan ndox ba mandi sentir ne mi ngi ci biir suuf am na humidité xaw naa nugg tuuti mu gis ndi lëndëm na mu bëgg a génn daal di toj pour génn ma loolu doom yi noonu la ñuy saxee patience boobu nag boo ko amul may ko 3 4 jours wala 5 jours ça dépend ci tibb graine bi du sotti YouTube tam noonu boo ci nekkee da ngay jël sa temps am patience il faut nga am patience xam ni su fekkee da nga bëgg nekk youtubeur professionnel il faut nga am patience il faut nga nekk ci di liggéey suba ngoon def ko métier comme yeneen métier parce que youtubeur ci Europe ak États-Unis léegi dafa nekk métier dinaa leen ñëwal bu mu yàgg ci benn vidéo boo xam ne France moo wal leen benn site internet bu fa def benn genre enquête ci YouTube yi nu muy doxeek yépp mais am na si ñetti youtubeurs yi ëpp ñu fayee ko ci 2019 bi kenn ki
bu ma la waxee ñaata million du ma la ko gëm ci vidéo bi ne parce que naa la ko ci beneen vidéo ma la waxee ñaata million de dollars la gagné doo ko gëm te ñett ñi nga xam ne ñu ëpp lu ñu fayee ko ci 2019 bi kenn ki xale la boo xamante ni amagul 13 ans xale bi amagul 13 ans à peu près peut-être ay 10 ans yaakaar naa lay waram 10 ans wala 8 ans 9 ans 10 ans lay am këram lay nekk def ay vidéo mook ay yaayam ak yooyu quoi di def ci internet affaire bi am buzz voilà xaw ma Japon la dëkk xaw ma daal genre yooyu mais dinaa de toute façon dinaa leen woon canal yooyu dinaa leen ko incha allah rabbi ci biir semaine bi dinaa def vidéo boo xam ni ñetti canal yooyu dinaa leen ko wan wax leen liñ gagné ak yooyu nu mu demee pour ngeen gën a xam ne affaire bi réalité la peut-être Sénégal nekkagu fi yenn réalité yooyu nit ñi xam ko mu tas ñëpp xam ko mais boo demee fu mel ni États-Unis nii nit ñi di amee Facebook noonu la ñuy amee YouTube di ko monétiser mu nekk lu banal ñëppay am YouTube ñëpp koy monétiser ñëppay gagné voilà mais fii ñu bëgg ko def tabu te loolu moo dul yoon parce que xanaa damay répété waat rek YouTube chaque année ñi siy dugg dañuy gën a bëri parce que boo seetee YouTube man YouTube bi ma siy dugg xam naa ni meloon ak léegi moo tax li ma leen wax lu ma xam la bi may ubbi sama premier canal YouTube ni meloon xam naa ko xam nga loolu kon xam naa li ma leen wax xam naa ko bu baax ci nga YouTube loo ci boo nekkee YouTubeur professionnel te nangu cee sonn stratégie yi nga koy respecté teg ko si yoon loo ci bëgg a gagné mën nga ko si gagné téere bu wér peng laa la wax te dinaa la ko wan ay firnde nga gis ko après incha allah rabbi léegi nag su fekkee da nga nekk yor sa business nag amoo temps nekk youtubeur professionnel sa business ngay defal promotion ci YouTube bis boo demee tam ba mën a monétiser di am sa weccat terewul sa business mi ngi ci YouTube nit ñi di ko gis di ci profito di toll yàgg naa ko wax ku yor sa business bi ngay jaay cosmétique mën nga jël chaque jour nga jël benn parfum expliquer parfum bi wax parfum bi lu muy jëriñ neexaay bi fan lañ ko defaree boo ko pompé wee ñaata temps lay def xet gi di def si yow il faut nga am tuuti créativité loo munti nekk rek mën nga ci def business ci vidéo ci YouTube waaw ngeen xamee ko noonu quoi léegi bu ñu jógee foofu ci waa ji 6 ans moo ngi nekkee mu respecté ko muy buur géwal nekk ci internet bi di ko respecté di def li mu war a def ba mu mën a monétiser ba léegi continuer chaîne normale yi nga événement yi am yëpp da nga ko fay gis mu yor téléphone am wala caméra am di filmer voilà léegi ñu ñëw fii nga xam ne mooy social blade analyse bi ñu social blade defal social blade nee nañu kanalu buur géwal bi 739 vidéo moo ci nekkagum voilà 739 vidéo ñaata kii la 23 800 abonnés la amagum vidéo yi nga xam ni seetaan nañ ko 2 841 870 li nga Sénégal la tibu channel bi moom def ko préciser wu ko wala kii génnewu ko ji nga mi ngi nekk si juillet 2014 la nekkoon ci YouTube léegi li ñu si intéressé fii mooy daanaka yëpp mën nañ ci wax lu nekk ay analyse ji nga fii yëpp mën nañ ci wax ji nga lii mën nañ ci wax li yëpp ay analyse la yoo xam mën nañ ci wax voilà mën nañoo ñëw fii gis nga fii ay analyse la lii yëpp mën nañ leen si expliquer mën nañ leen si defal ay vidéo expliquer mais comme ay canal jàmbar lañ nekk di wax am na détails yoo xam tam duñ ci dugg di ko def ci ay vidéo di leen wax yenn mbóot yu nekk ci canal bi yooyu ko soxla tam yow boo xamee nu ñuy analyse social blade yaa fay dem nga xool nga lu nekk li nga bëgg xam ci canal bi yow nga jëm ko xam parce que am na yoon ñun dafa am fu ñu mën a yem rek muy affaire monétisation bi loolu moo ñu ci intéressé loolu lañu mën a yem parce que dañoo bëgg ngeen di monétiser moo tax ñu ci monétisation mais foo cliquer rek di am na lu mu lay indil ci canal bi loo xam ni soo xamee information bi lan la lu bari di nga ko mën xam ci canal bi ma leen di waxaal nag li social blade bi pour mu mën a dugg sa canal nii nga xam ne nit dafay dugg mu jox ko information ci canal bi il faut mu nekk da ngaa def sa canal public soo defee sa canal privé soo ko dugalee fii social blade canal bi du génn social blade du ko mën détecter voilà soo ko defee privé YouTube du ko autoriser mu dugg fi boo ñëwee tàppe sa buur géwal tam 0 la lay indil fii ne la canal bi borom da ko bloqué voilà mu yow lay neex bu la neexee tam social blade du mën a dugg sa canal ba koy analyser quoi voilà ngeen xamee ko noonu tam nekkul comme dafa nekk nii rek loo fi dugal mu indil 100% bu la neexee sa canal moom mi du fa mun am accès voilà site bi du fa am accès ngeen xamee ko noonu tam léegi boo xoolee fii lu muy gagné ñi ngi la defal fii moom chaque weer dina gagné entre 163 dollars à peu près ay 80 000 à peu près 163 dollars à peu près ay 80 000 lay war a doon voilà ba 2600 dollars voilà muy à peu près ay 1 300 000 voilà lu mu la defal fii daal dina gagné 80 000 ba 1 300 000 man nag ci sama xalaat jàpp naa ni kii minimum dina gagné entre 300 400 000 lu tax parce que bu la defalee fi gis nga moom dafay indil ne la
CPM bi ñu basé wu mooy 0,25 lu tax mu defal la 0,25 0,25 bi mooy li gën a tuuti en général li YouTube di fay mais bu dee dëkk yu mel ni Sénégal sax mën na des fois sax mu wàcc 0,5 léeg-léeg mu ñëw 0,15 voilà moo tax lii mu la defal 163 dollars yi minimum la ci taux normal waaye man ci lu ma xam ci YouTube loo xam ni c'est expérience moo ma ko may xam naa ni des fois sax dëkk yu mel ay Sénégal Mauritanie ay Mali ay Gambie ak suñu genre dëkk yi ay Togo kër Burkina ak yooyu léegi-léeg CPC bi mën na ñëw 0,15 voilà loolu lu ma am firnde la mën na ñëw 0,15 li tax mu defal la fii mën na dem tam ba comme ni ma la ko xam ba 4 dollars parce que dëkk yu développé yi waaye nag lu tax na mën la nag Bour Gueweul TV bi war na mën fayeeku lu ëpp 80 000 donte eggul peut-être 1 million 300 mais lu mat 80 000 dina ko am lu ko parce que tibu vidéo yi muy def nekkul sénégalais yi kase ñoo koy seetaan voilà sénégalais yi kase seetaan nuñ ko parce que dafa bëri ñuy def vidéo fii ci Sénégal ñoo xam ni ñu ëpp ñuy seetaan seeni vidéo extérieur lañ nekk parce que ñi nekk extérieur toujours internet bi li ëpp luñ ciy seetaan du ay affaires yu am foofu ci dëkk ba yi am fii Sénégal la ñuy seetaan parce que je vous parle en connaissance de cause voilà nekkoon naa fa li ma leen wax xam naa ko ñi nekk Europe li ëpp lu ñuy seetaan ci YouTube ak ci internet de manière générale mooy liy xew Sénégal lépp lu ñuy seetaan que liy xew dëkk yi ñu nekk moo tax da ngay gis koo xam day nekk ci benn dëkk Europe la fa lay xew dëkk ba dara du ko ci xam parce que 24 heures sur 24 à part liggéeyam li muy def mooy connecté wu li ak xew Sénégal dong lay seetaan ci internet bi série yi lay seetaan buzz yi am ci internet bi lay seetaan moo tax mu leer ma kanalam bi li presque majorité bi wala moitié kii nu mu tëddee vue mi am extérieur lay nekk loolu nag baax na ci en tant que youtubeur lu tax parce que day tax CPC bu tuuti bi yow nga génn ko mooy di lu mbon di nga mën a romb 0,25 dem ba ay 1 soo demee ba ay 1 lu muy teg di nga mën a passé 80 000 bi mën a dem ba ay 300 wala 400 000 moo tax canal bi c'est sûr que borom ku ko woon dina la minimum dina si gagné 300 000 minimum dina ko si gagné par weer minimum war na si mën gagné 300 000 francs par weer voilà léegi nag moom fii nag mu ñu la defal mooy su fekkee CPC bu ndaw lay fayeeku voilà loolu la mais canal bi boo xoolee am na 23 000 abonnés boo xoolee 6 ans mu ngi ci YouTube li muy fayeeku minimum war na mën nekk 300 000 francs voilà sama estimation bopp bu ma def la nag voilà ci loo xam ni man calcul yoo xam ni defal naa ko sama bopp la voilà teguma ko ci loo xam dama kaa gis borom canal ne ma loolu laay fayeeku mais man maa jàpp war na mën fayeeku 300 000 francs parce que man xam naa ni vidéo yi ñuy dugal ci canal yi YouTube yi nga xam dañuy def information générale ci affaire Sénégal ñu genn wàll ñi leen seetaan nekkul Sénégal mais day nekk ñoo xam ni Europe lañ nekk ay États-Unis parce que foofu sénégalais yi macha allah dañ faa takku dañ fa bëri te information Sénégal dañuy suivre loolu léegi mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci canalu tay bi muy canalu Bour Gueweul gis nga li mu def nii nag soo ko bëggee def c'est très simple da ngay am sa caméra lu xew wala soxlu sa caméra téléphone boo amee sa téléphone ba mu day filmer lu leer lu xew nga dem fa voilà lu xew nga dem fa gis nga moo génn la benn photo bi wan la ni dugal na ko vidéo bi mu dugal nii yoo xam ne ay photo la gis nga lii voilà mi ngi la def regardez les belles images du baptême de bébé Astou fille de Boury men photographe Dakaractu gis nga ku nekk Dakaractu la gis nga ñu def mariage jël photo yi monté ko def ko vidéo def ci benn son dugal ko xam nga lii ñëpp ko mën sincèrement ñëpp ko mën voilà jeex na xaaral ñu ñëwaat fii xool ba xam vidéo la wala photo la waaw lii vidéo la gis nga soirée day dem soirée def ay capture voilà merci une shot la ko monté application voilà filme téléphone am monté application dugal di nga 1206 vues voilà gis nga xam nga yi maam nekkul affaire yoo xam ne dafa jafe nekkul yu jafe quoi voilà mais nag soirée ngeen bàyyi xel nekkul da ngay dem soirée rek filmer waykat bu la neex muy way su fekkee comme ñi ñëw di yëg ci ay scène di def ay way yoo xam ni c'est ay acoustique la ak yoo xam ne way yoo xam ne du ay album spécial yu ñuy jaay mën na bañ am problème mais boo demee Pape Diouf filmer Pape Diouf muy way boo xam ne way bu mu génnee ci album la
mu taxaw di ko way nga filmer ko teg mu tëgg ko ni mu ko tëggee woon boo ko dugalee si YouTube mën nga am problème voilà ngeen xamee ko noonu quoi gis nga yii bu dara amee am buzz ñi nga mu dem interroger kenn ku mu xam bu baax gis nga comme yii nii lay def ci gane si benn xew-xew day am mu dem comme am na benn femme bu fi xewoon temps ci ginnaaw man xam naa sax tur bi jël mu koy tudd bu nekk di ko coow muy wax ay bêtises yoo wax nga dëgg xam naa muy dem nag gis ay nit ñu siy wax seen xalaat ci nga yooyu lay def ci nga bi mi nga am 17 000 et quelques vues parce que loolu dafa nekkoon buzz fan yeen nit ñi di si coow koo mën di interroger mu wax ci même wax ji boo amul solo sax nga def ci internet bi ni di titre bi rek bu ñu ko gisee dañuy cliquer voilà ak photo bi comme yaa ngi mi ngi nii photo yi def photo na def comme ndaw si jeex na mi ngi nii xamoon laat la ko gisoo image bi ngay gis kii xam dañuy wax ñi nga mu defal la ndaw su wax nga ni xam naa dafa am lu ko jàpp peut-être jinne ko jàpp lay demee noonu parce que wax yi muy waxam du waxi dof la du waxi nit voilà ji nga mu def ci vidéo noonu donc la c'est très simple lu xew rek mu def ci vidéo lépp lay jaxase lépp football cant lépp li ma la bëgg a xam lii mooy lii lu ñëpp mën a def la loolu kese laa la si bëgg wax boo résumé li ma vidéo bi yëpp mooy lii ñëpp ko mën kenn ku ne mën nga am sa téléphone lu xew nga dem fa def vidéo loolu wax dëgg yàlla nag yomb na ñëpp ko mën waaw après application boo ko filmé ak sa téléphone application baa ngi sa biir téléphone nga monté ko ci application bi YouTube am nga connexion nga uploadé ko lépp ci génnul téléphone bi ngay jël nga filmé nga monté nga uploadé nga dugal wala nga jël téléphone bi filmé dugal directement sax bu la neexee nga doo def montage bu la neexee da ngay filmé directement li nga filmé nga dugal ko directement ci YouTube soo paree nag nga ñëw ji ut li nga doon filmé nga ut say image yu rafet def ko couverture monté ko def ko couverture pour ko gis couverture bi xam si lan ngay wax li boo ko xoolee exactement da nga xam ci lan lay wax boo xoolee lii nga xam nga lan lay wax boo xoolee kii xam nga si kan lay wax gis nga c'est très simple nga xool kii xam nga nit ñi dañu koy seetaan parce que jamono yi Papa Sow ko dafa amoon face boo gisee Papa Sow bu dee ci période boobu rek da nga koy cliquer voilà mais bu dee nag bu buzz bi jàllee nag nit ñi après dootuñu ci am soxla voilà vidéo buzz moom période buzz lañ koy cliquer loolu nga xamee ko noonu lii daal mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci vidéo lundi bi wan leen rek benn xam nga tam duñ bëgguñu rek di dem tam ci américain ak tubaab yi mu mel ni ñoom dong ñoo fiy def dara tamit léegi-léegi tam day ñëw wan leen itam am na Sénégal ñoo xam ne am nañ initiative am nañ ay xalaat tamit am nañ ay volonté te tam ñi ngi def voilà loolu tam dajee baax parce que léegi-léegi mu leen woon loo xam ne ay tubaab ak am ñoo xam bu fekkee ay tubaab ak dañuy def ne mënuñu ko parce que ñoo garaaw li xam naa ay tubaab la ñeen matériel wala dara déedéet su ma leen di lee sénégalais di nga xam sénégalais bi yaa ak moom yéena yem ci dëkk bi voilà lu mu mën war nga ko mën dina la gën a motiver moo tax tey ma ñëwoon ci kanalu buuru géwal wan leen ni moom 6 ans mi ngi ci YouTube egg na 23000 abonnés te mu ngi monétiser mi ngi gagné xaalisam par weer c'est très simple top secret bi tey kon buur géwal la woon kanalam kon ma leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen doon seetaan vidéo tey bi na xam nga guddul parce que spécial lii la woon rek lu simple la loo xam ne neex naa def ñëpp ko mën di la jox joojee ba suba incha allah ci vidéo montage bi nga xam dinaa ko def ci Filmora parce que dama bëgg a commencer def ay vidéo di leen wan yenn vidéo yu bëri yu ma leen waneti nii ci YouTube mu laaj wan leen nuñ koy monter léegi ci logiciel Filmora laay ñëw wan leen nuñ koy monter parce que Camtasia bi laa bëggoon def mais Camtasia bi comme dafa xaw a compliqué te logiciel la boo xam ne dañ koy jaay version gratuite bi dafay ànd ak ay logo yoo xamante ne day compliqué boo ko ci defee dana fàng ci sa caméra ci sa vidéo léegi may indi leen logiciel boo xam ni lii Camtasia mën na ko te du am logo du am dara muy Filmora 9 waaw mën ngeen ko installé wër ci internet bi ngeen installé ko su ngeen ko installé ba pare ngeen xaar suba dinaa ci def première vidéo ci Filmora 9 pour ñu ko amagul ma wan leen dama koy commencé ci téléchargement ba installation ak wan lan nga siy def pour mën ko am gratuitement voilà lan nga siy yokku pour logiciel bi ubbeeku xam ne du amati léegi ay logo dara gratuitement nga koy am incha allah rabbi suba dinaa si loolu laay ñëw kon maa ngi leen sant di leen gërëm ci seetaan bi nga noonu seetaan di leen jox daje ba suba ak jàmm ci première vidéo montage bi di la wax ni tam su fekkee da nga yem ci vidéo bi ci internet bi abonné ko nga abonné voilà su fekkee tamit da nga am ay question tam balaa nga koy posé te fekk da ngay tombé ci benn vidéo ci yi may def nii nga dugg ci biir canal bi seetaan vidéo yi ba pare ba nga xam ni boo ci gisul nag sa préoccupation nga envoyé ma message ci WhatsApp bi dinaa la si tontu ak plaisir amul benn jafe-jafe incha allah rabbi di leen jox daje ba suba incha allah rabbi jërë ngeen jëf ci seetaan bi ngeen doon seetaan. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple boo cliqué ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliqué rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliqué vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret